xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abou Diallo te akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bu Modou Mani Kaba Diakité di akub député bu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef génnee daal di amal ay révélation yu doy waar jëmale ko ci yorin bu bon bi nga xam ne kookee di El Malick Ndiaye moo ngi koy yore assemblée nationale daal di wax que ne kookee day fay cuisinier bi lu tolloog 1 million de francs CFA li ni mel daal di nay sabab kii di Abdou Diallo daal di yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Abou Diallo ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di El Malick Ndiaye ba muy nekk ci opposition bi moom ci wàllu boppam moo doon wax sénégalais di dégg mu nekk ñoom bis bu ñu jotee ci boppu réew mi pour lu caisse noire bu ñu daal di amal ci réewu Sénégal dañ ko fiy daal di jëlee ndax li ni mel yàq la waaye ne kookee di El Malick Ndiaye ginnaaw bañ ko tàbbee président de l' assemblée nationale ne kookee moom moo fi daal di njëkk a proposé ay oto yoo xam ne 50 millions de francs CFA lay na ma daal di jël daal di koy jébbal bépp député bu daal di nekk biir assemblée nationale ak situation économique bu catastrophique bu réewu Sénégal di dund ne loolee lu muy daal di tekki moom mooy que ne El Malick Ndiaye yàqkat la waaye tamit kii di Abou Diallo daal di woyal ne bu sukkandikoo ci kii di Kaba Diakité ne kookee daal dinay xamal Sénégal yi que ne El Malick Ndiaye cuisinier bi 1 million de francs CFA la koy daal di fay. ne ci réewu Sénégal ñaata enseignant ñaata professeur ñaata ay agrégé en droit ñaata juriste ñaata doctorant ñoo mënta fayeeku lu tolloog sax 700 000 francs CFA te ne kii di El Malick Ndiaye daal dinay jël 1 million de francs CFA di ko fay akub toggukat ne lu leer ba am moom mooy que ne toggukat boobee ay ceebu jamaa ak ceebu or xanaa la war a daal di toggal kii di El Malick Ndiaye nee nag sàkkuteefam jëmale ko ci taxawaayu kookee di El Malick Ndiaye ci nu mu yoree assemblée nationale ne moom mooy ñu daal di amal akub audit daal di ibbi akub commission d' enquête parlementaire daal di saytu nu kookee di El Malick Ndiaye yoree assemblée nationale ne li ni mel lay daal di sàkku jëmale ko ci député yi nga xam ne ñoom ñoo féetewoo ci opposition bi te ñu daal di nekk biir assemblée nationale. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.